bismillahi mbokk yi nga xam ne ne bàyyi xel di topp diwaan bu bii di almuqayyid ayatul qur'aniya tey nu war a jàngal xasida gu tudd fa xutia daabirul qawmi lasina sallamoo walhamdulillahi rabbil alamin kon aaya jooju waxoon naa la boo ko déggee rek ci jihaad la jëm kon li tax mu tënk ko day wane yàlla toroxal na ko noonam yi comme ni mu toroxale woon noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Badar ku mel ni abi joni sax dana ko tudd ci biir xasida gi ak saytaane mi nga xamee ne jotoon na faa teew donte daa mujj daw ba mu séenee malaayka yi ñiy jàppale si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te wa istayna lahum saytaanu ahmaaluhum wa qaala laa xaaliba lakum al yawma mina naas wa inni jaarun lakum wa lammaa tara'atil fi'ataani nakasa ala aqibayhi fa qaala inni bari'un minkum wa inni araa maa laa tarawna inni axaafu llaaha wallaahu shadiidul iqaab. kon bu ko defee aaya ji ku ko dégg rek bu doon ci nit nga ne dafa saaga ñam ko wax wa qutti'a daabirul qawmi lasina sallamoo walhamdulillahi rabbil alamin mooy dagg nañ seen gat ñoom ñëpp mooy tooñkat yi. mu tàmbali woon xasida gi ne yow yàlla na nga julli ak sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak waa këram ak saxaabaam yëpp comme ni nga wàccee ci moom wax ji nga wax fa qutti'a daabirul qawmi lasina sallamoo kon ay ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci la wàcc mooy fa qutti'a daggees na moom yàlla daabirul qawmi gati gaaña ganaaw yu gaañe allazina mooy ñi nga xamee ne sallamoo ay tooñkat lañ comme yàlla def na ko nag walhamdu melu sax dàkk ta rafet lillaahi aji sax la ñeel yàlla rabbil alamin muy borom bi defi mu ne yàlla dagg na seen gat ñoom ñëpp tooñkat yi ñi doon tooñ yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi doon bokkaale yàlla ñoom ñëpp yàlla alag na leen ñi doon xeex ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare yi yëpp yàlla dagg na seen gat ci kàttanu ay sahaaba ak seen njiit yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom ñëpp dagg nañ seen gat ñi nga xam ne ay tooñkat lañ comme nag ñoom ñëpp yàlla dagg na seeni gat kon nag cant ñeel na yàlla mu muy borom bi defi ndax yàllaa ko def kon cant gi ba tey da koy delluwaat ci yàlla comme sëñ moom it noonam yi nga xam ne suñu borom musal na ko ci kon du wane ne moo ko def waaye day wane ne kon yàlla fa qutti'a daabirul qawmi lasina sallamoo walhamdulillahi rabbil alamin nam defoon noonu yonent bi noonu la dellu defaat ay nooni boppam boo xoolee ca Badar yàlla wax na yonent na ko wa maa ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramaa dégg nga nee na ko sànni ko ba nga sànne waaye ñun yàlla ñëw sànni te moo ne yonent bee sànni kon yonent bi bu sànnee bu mën a jël ci suuf dégg nga ñaan li muy ñaan tëfli ca dal di sànni ci karkanamu noonu kenn ku nekk jàmbaraay ba dem dugg sa bët nga fatt nga ànd ko tiit ragal nga daw yonent bi topp sa kaw saa bi topp sa kaw di la dàq kooku dëgg-dëgg xam ne ndimbal la yàlla moo fi ànd waaye benn tibb suuf rek mën a ko xappu ñoo xam ne ay yëfëri maak lañ doon ay jàmbaar ñi mën a xooxoot ba daw ngir lan benn danki suuf boobu rek loolu kat na yàlla ci dugg moo tax saxaaba yi li tax ay jur wàcc sax doon nañ ko ndamoo kii naa bañ ñibsee kii naan fàtte nga ba ma jëlee nangam sangam ba ma jëlee sangam ca xare ba sànni ko nangam mu daw mu tiit boobu maa ngi kontaan yàlla ci la wàcc aaya nag di waxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sànni yi ngeen sànni woon ca Badar sànni ko suuf yéeféer ñoom ñëpp ñi tiit daw loolu sama ndimbal moo ci dugg maa sànni waaye yéen sànniwu leen ca dëgg bi waaw yéen sëñ bi day ne ba tey ay noonam yëpp naka noonu nekku ne moom moo leen not waaye ci kàttanu yàlla la leen notee kon yàlla moo ci ànd kon yàlla la muy jàngale rek lépp lu mu àndut mooy du sotti lu mu ànd nag mu sotti farra daw na allah aynu ko ñu rëbb ko saaki yan di aji njàmbat saa xay ba di borom perta mooy sooy bi na fi man ci dàkku ka nga xamee ne yu dëri kook dana xamal alhabiba soppem ba alxayba xayba mooy yu nëbbuti yi mu ne iblis daw na waxtu it commencé nag ba muy daw daroon jàmbat xam nga dafa am ñoo xamee ne boo leen dàqee duñ dëj di jàmbat masalan boo leen jëloon ci place ñuy liggéey sax boo leen dàqee duñ dëj mukk di jàmbat ngir xam dañ ne fañ nekkoon poste la boo xamee ne xëy na arrangement la woon ci ñoom ci seen jëmmi bopp waaye borom place bi sax maanaam nekkul arrangement ci moom parce que seen mbiri adduna yëpp ci lañ ko daan lijjantee xaalis bi lañ daan jàpp di sàcc lépp am na ñoo xam ne nag boo leen dàqee ci la ñuy commencé nag di jàmbat te fekk lañ fa nekkee woon seen arrangement bopp la waaye arrangement sax borom place bi su fekkoon ne xam na liñ fi nekkee iblis noonu la mel ak Sëriñ Tuubaa nga xam ne suñu borom dàqal la ko sëriñ bi iblis nag léegi day jàmbat rek fu mu jëm rek day perte day sooy mu ne nag kii ko dàq gis nga ba tey mooy yàlla mi nga xam ne mooy xamal yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ab soppem la yi nëbbuti yi mu di ko xamal yu nëbbuti yi te bokkoon na ca la ma la wax rek mooy xare Badar laataa maanaam ñi armée nga xam ne di sappe ni ñu baaxoo di sappe ci xare Badar yonent bi kenn ku nekk ci firi mag yi wax na fu muy daanu kon kooku yàlla moo ko xamal kon loolu dafa bokk ci xayba yi nga xam ne yonent bi laataa muy dem ci xare bi lu ñuy tuuti yàlla xamal ne ko na ko yaay duma say noonu waaye yemul rek ci xamal ko kenn ku nekk ki koy rey xam na ko barab bu muy daanu xam na ko kenn ku ci nekk kooku mooy xayba moo tax sëriñ bi ñaareel bu indi aaya joo xam dafa wàccoon ci yonent bi ci jamono ya mooy xare day mel ni day rab bu boole aaya bi max naa ak munaasaba ba xewoon ci yonent bi ak munaasaba moom boole ko
day wane ne yàlla xamaloon na yonent ba may dem Badar na ko noonu yëpp danañ daanu kenn ku nekk mu waxal ko fi muy daanu kooku mooy Xayba gi mujj gi. Xayba gii nag moom bi muy dem ci jiiwal yàlla xamal na ko na saytaane danga ko daane nam xamalul yonent bi noonu yëpp fi ñuy daanu ak rawatina seen njiit Iblis ma teewoon ca Badar fa muy daanu ndax dafa mujj daw moom noonu la ko yàlla xamee na ko bala ngaa yëgg jéewal da nga daan saytaane moo tax bi mu yëggee jéewal mu ne la fa billahi faaraxte nasaara jéewali wa xayri xatan bila tanawuli kon booy xool jëmmi bayit bi mu ne faral la aynu saakiyan saa Xayba kooku boppam lay nettali ni ko yàlla defal Iblis bi mu ne bi naf yi man yuduril habiba Xayba ma ngay géndeeku nag munaasaba ba xewoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam baataam bi dem ca xare ba suñu borom la mu ko xamuloon moom it laataa muy dem ci tukki ba suñu borom la ma ko xamal kam kenn ku nekk ci ñoom ñaar kon fara daw na allah aynu ko ñu rëbb ko saa teen di aji jàmbat saa Xayba di borom sooy bi naf yi man ci dàkku yàlla mi nga xam ne yudur yi moom kat mën a xamal alhabiba soppe mba di yonent ba Xayba yu nëbbuti ya ndax ba muy dem Badar moo ko xamuloon moom it ba muy dem ci jéewal ci tukki ba moo ko xamal la fay xew xaada womat na aba jahlin ilal xali bi jëmee ko ca teen ba bax damti naa xeexi gannaaw ak lànkam ak bañam minal matloo bi càkkutéef la nee na abi jahlin biñ ko faate ci jëmmi Badar waa ahlu Badar faat ko Abdullah ibnu Mas'ud ku dee xam ne nee na fekk na ko bi xeex bi jeexee mu ngi nooy ndax ñaari doomi Afra ñoo ko rey Muawis ak Muawas suñ tuwaa indi leen ca xasida asmaa ahlu badrin ndax dañoo teewoon Badar ñaari doomi jullit lañ dañ koo bett jam ko dégg nga jam ko waaw foofu la ñàkkee ba kanam Abdullah ibnu Mas'ud nag fekk na ko muy nooy maanaam deexagul ba xare bi jeexee noonu ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ana kan mooy karas jëmmi noon yi maanaam xool leen ci lan lañ nekk ba mu demee nag ba yegg ci abi jahlin moom Abdullah ibnu Mas'ud mu tiim abi jahlin waaye abi jahlin bala ngaa xam ne moo bon xam nga li wax Abdullah ibnu Mas'ud moom mi ngi ci sukuraat ndeke keroog la gën a bañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog la gën a texee gi dane ko sama bakkan bi dee mu ngi waaj a tàggoog man dégg nga fi ma jëm xaw ma lu mu fay fekk waaye yonent bi laa ko gën a bañ fi ma bàyyi ko itam yonent bi laa ko gën a bañ na ko du ma ko bëgg mukk ba faw te boobu ma ngi faatu xoolal bañ nit ki bay faatu sax te keroog loo gën a bañ ñi nekk ci kaw suuf ñëpp ci la dagg bopp abi jahlin bi nag ñi dugal ko ci biir teen bi xam nga ahlu Badar booy xool biñ paree ba noppi dañu leen doon góol di leen suul ci benn teen di leen fa dugal léegi nag biñ leen suulee ci biir teen boobu ba dugal leen ca yonentu sax ma ngi doon wax ak ñoom naa leen abi jahlin Uqbatu kenn ku nekk Walid kenn ku nekk mu jaar ci aw turam man de li ma sama yàlla ji digoon te mooy duma leen gis naa ko yéen nag ndax seen yàlla ji lam leen digoon ndax gis ngeen ko ba Umar ibnu Xattaab naan ko waaw yow ndax da ngay wax ak ñu faatu yonente xamal ko na ko ñi ngi may digg dañoo mënta jokk wuy ma foofu lañ déggee ne néew taa boo ko tëralee di ko jiite la ngay wax yëpp la ngay seedi ci moom yëpp mu ngi koy dégg bu dee lu bon bu dee lu baax waaye nag jóg gi kooku mooy problème bi kooku la mënul waaw kooku moo tax abi jahlin dañ koo jël dugalaale ko ci biir teen bi dagg boppam moo tax Sëñ Tuubaa indi ko fii ni xaada aba jahlin ilal xalibi baxdamtinaayi minal matlubi xaada womat na aba jahlin dégg nga abu jahlin kooku Abdullah ibnu Mas'ud moo ko defoon ilal xalibi jëmee ko ca teen ba baxdamtinaayi gannaaw bam lànkee minal matlubi càkkutif la mooy lañ ko doon woote mooy yoonu lislaam yoonu siraatal mustaqiim gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye nag dafa lànk léegi nag ñu rey ko dugal ko ci biir teen ba ca Badar léegi nag mu ne taaba teey na nufoosul mu'miniina bakkan ak jullit ñi yow ma badrin ca bisub Badar waaye nag wala sama tëqoona xeddaahum seen noon ya law maa yeddaange ba tey mi ngi ci xare Badar nee ne bakkanu jullit ñoom dañ faa jaaree teey ndax duma nañ seeni noon am nañ ndam lu rëy ci ñoom 313 buñ jàkkaaroo lu mat junne duma leen ku dëgg-dëgg mooy seen bakkan teey moo tax mu ne teey na ca bisub Badar ba bakkanu jullit ba ndax duma nañ seeni noon waa Màkk yëpp seen ponkol yëpp xajji nañ leen dégg nga bugal mu rëy dal seen kaw nee na seen noon yi nag moom dañoo tuqoog yeddeelu seen borom ña ca dee dem nañ safara wala yaasu billah mu ngi noonu am na ñoo xam ne juróom-ñaar fukk lañ jàpp ci ñoom ay jaam juróom-ñaar fukk ñu rey ko ci ñoom ak seen bagage yi seen marchandise yi jëlee ci ñoom mu ngi noonu kon taaba tey na nufoosul mu'miniina bakkanub jullit ñi yow ma badrin ca bisub Badar tey na fa de wala sama tëqoona xeddaahum seen noon ya law maa yeddaange ñettee woon Badar ñëpp ànd kook abi jahlin ñoom ñëpp ci yeddeelu suñu borom la ñuy tuqu ba faw ba ñuy tàbbi safara ñii nag seen bakkan tey ne ba faw ba kere ñuy tàbbal mu ne allamatil ahdaau anna rusula biraasuhum biraasu muxsin arsala mu ne xallamati xam na al ahdaau nooni màkk ya ne anna rusula naka yonent bi biraasum seen liwatoog gu ñuy liwatoog moom mooy biraasu muxsin mooy liwatoog aji gàcceel ji nga xamee ne arsala yónni na ko
ñu ne waa màkk yëpp xam nañ loolu. mu ne waa màkk yëpp nag xam nañ loolu ne maanaam liwatoog yonent bi mooy liwatoog yàlla rek. loolu fiiñ na ci ñoom ndax bañu liwatoog yonent bi xam nañ ne dëgg liwatoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na kàttanug yàlla gi dugg ci biir xare bi ndax buñ matee junniy nit yonent bi 313 képp booloo mi àndal 313 fu ñu mën a notee junne lëm dëgg xam ngeen ne kàttanug yàlla kam min fi atin xalilatin xalabat fi atin kasiratan bi isnillah wallahu ma'a sabirin mu njëkk tax yàlla ànd ak ñoom waaye buñ caalitoon rek dégg nga junne bee dugali waaye yàlla day wane ne maanaam pas-pas rek am solo ahlu badar day jàngale pas-pas ci lislaam pas-pas rek maanaam lay jàngale ci lislaam ba ci tey mbooleem cotisation yu ñuy def maanaam tey fi ne ñaar fukki nit yu dëgg ñoo mën junne nit yu dëggul ba léegi da ngay gis daayira yoo xam ne wala mbooloo yoo xam ne ñuy cotisation di teg wala la si danañ mat téeméeri nit waaye ñaar fukk cee farlu léegi ñaar fukk ñu farlu yoo nag maanaam day wane ne maanaam suñ farloo rek day mel ni maanaam ñoom téeméeri nit lañ day mel ni téeméeri nit lañ ahlu badar lu rek lay jàngale pas-pas moo am solo nit lu mu tuuti booloo lu mu tuuti farlu rek ci am solo waaye bu ca naxante bokkee rek bu amul benn njëriñ waaye bu ci farlu bokkee rek nga luñ ndaw buñ jëfee ñeen liy jëfi mbooloo la jëfi ay junne nit la fukki nit danañ jëf loo xam ne jëfi ay junne nit lañ mu ngi noonu kon allamati xam na al ahda u nooyi màkk ya ne an na rasula na ko yónent bi biraasum liwatoo gu ñuy liwatoog moom biraasu muxsin mooy liwatoo bu aji gàccal bi nga xam ne arsala yónil nu ko maanaam naa xam ne daal liwatoo gu ñuy liwatoog yónent bi kooku mooy liwatoog yàlla ndax da leen di gàccal aha boote na rasulullahi yónentub yàlla bi illaahi jëmee ci yàlla alwaraan bi dee fi in bax di maa qaada gannaaw ba womatees na illahi jëmee ci moom asura saari alquran nee nag dawut yónent bi mu bàyyi koo badar dawut bi mu ñëwee dafa continuer ak wooteem mostu naagu mostu yokkal bu ne mi ngi gën a préparé boppam ndax même sax waa màkk yi bi leen yónent bi sallallahu alayhi wasallam gañe dawut ñi ngi koy fexelaat ngir lan victoire bi naqadi na leen lool lu moo waral yeneen xar yi ngay diggee ay Uhud ak Badru Suxraa ak tey te xare yëpp yi am ci gannaaw xare badar ko waral ngir jëf ju ñaaw ju leen fa def tax na yónent bi nag nga xamee ne ay noonam yàlla gàccal na leen ca badar terewul nag dafa continuer di woot mbindeef yi di leen jëmee ci yàlla noppi nag gannaaw ba nga xam ne ay alquran yi ngay wàcc di ñaax yónent bi sallallahu alayhi wasallam koo xamal loo xam ne xamul ko woon di wàcc ci moom koo xamal waa màkk yi li ñuy programmé ak li ñuy natt ci kawam yëpp di ko xamal yónent bi muy gën a fagaru mook ñi nga xam ne ànd nañu moom te gëm ko yónent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne daxa woo na rasulullah yonent bi yàlla bi lillaahi jëmee ci yàlla alwaraan bi def min bax di maa qaada gannaaw ba woo ma tees na ilaahi jëmee ci moom suura saar alquran yi dama nga alquran yi wàcc raat la ci jublu booba lay commencé nag di woote nag di jëmee ci yàlla bi def mu ne imtanaxat lànk na nag booba fu jaarum kàccoori màkk yi dal xabooli ci nangul ko wooteem boobu wamin sulookin ak suubu di nga maaxawoo ànd ak moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam xayra sabil ngën ci yoon te mooy yoonu siraatu mustaqiim nee na terut bi muy wootee jëmee ci yàlla ay alxuraan yaa ngi wàcc ci moom ko jàngal woote bi ñuy wootee nee na terut yéefiri màkk yëpp kàccoor yëpp dañoo lànk nanguñ koo nangul wooteem ba bu bi nanguñee ànd ak moom suubu ci yoon wi gën te mooy yoonu siraatu mustaqiim waaye ñoom seen yoonu bopp lañ jàpp ne moo gën yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam ne ñoom ñëpp dañoo bañ ñoo bañ a nangu ni woote yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote gi muy woote duñ ko nangu mukk ay yoon yi mu nekk duñ ànd ak moom suubu ci dañee bañ de duñ ko nangul ba noppi bañu suubu ci yoonam tanaxat lànk na fu jaarum seen kàccoor minal xaboli ci nangul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci woote bopp muy woote jëmee ci yàlla wami sulookin ak suubu maa woo ànd ak yonent bi xayra sibil ci gën ci aw yoon am nanguluñ ko ba noppi nag nanguñee jaar ci yoonam fi nag di ko gundu xatal moo tax Sëñ Tuubaa teg ci na baa oo dellu nañ nag du leen ci toroxtànge wa baaleen ak toskore wa na dem ak réccu su abaw diirub bañ nañ taatan topp saahibil xadam borom dëggu la mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bi leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam woowee waa Màkk ñëpp ñu lànk nanguluñ ko nanguñu jaar ci yoonam ne dellu nañ ci toroxtànge reer nañ leen toroxal nañ leen am na ñoo xam ne dañoo mujj réccu sax tourné ñëw dugg ci lislaam ànd ak yonent sallallahu alayhi wasallam xam ne moo nekk ci dëgg ñoo xam ne toskore dal na seen kaw ci xare ñi faatu dem jaare ci dem safara am na xam ne yàlla dogal na ñuy réccu xam ne liñ nekkoon dara doonu ci dëgg ñoom dellu nañ ci toroxtaange ak toskore ak réccu di bañ nañu topp yonent bi nga xam ne mooy borom ndëggu lu dëggu la mooy borom tedd nga mooy borom ndëggu lu dëgg la bañ ko bañee rek booba lañ dellu ci toroxtaange ak toskore ak ku réccu
bu leen jullit ñi nag ñoom dellu nañ ci ak sant yàlla ak xéewalu suñu borom subhanahu wa taala ba oo dellu nañ bisul lin ci toroxtaange wa baalin ak toskore wa nadam ak rëccu mun sa abaw diirub lànk nañ bañ nañ taatan topp saahibil xadam borom dëggu la mooy ndëggu waaye xaddam dana ñëw ci arab ba te di tekki saraf mooy teddaga kii mën nga koo firi rek comme ci wàllu dëggu saa sam duggoon ànd ko saxaabe yi lay waxtaanee kon saahibil xadam mooy borom dëggu la mooy nga xam ne fa mu teg ndëggum du ko teggi mukk yonente sallallahu alayhi wasallam yàlla na ko yàlla xeer mu ngi noonu ju saf la moo tax kon xasidi gi mantu ñàkk saf ndax faqutaha daabirul qawmi alladina sallama walhamdulillahi rabbil alamin di waxtaanee li ko yàlla defal ci ay noonam waaye ak lam defaloon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ay noonam ba tey ci baata faqutaha daabirul qawmi alladina sallama walhamdulillahi rabbil alamin way da continuer suulu naa sunu yonente bi Madu mooy Ahmad lu saakirina mooy leer ak ñi sant yàlla ñëpp yàlla doole nekk ci moom liimaatu muxsil kaafiriina salaatu wasalaamu yàlla muy aji gàccal yéeféer yi